aouzu billahi samil alim mina rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafahu qawli. Merci monsieur le président, monsieur le ministre des finances et du budget, monsieur le ministre du travail, monsieur le ministre de l'éducation, maa ngi leen di nuyu ak say collaborateurs, ma ci ràññee kenn muy Sidi Sam muy doomu Médina. Tey nag sama intervention dama koy tënk ci ñaari point, bu njëkk bi sur l'enseignement coranique, deuxième bi sur l'enseignement en particulier. Monsieur le ministre, ma bëggoon xam ndax budget bi ñu lay nattal ndax ñooñ daara yi dinañ ci gis seen bopp. Su ma nee ñooñ daara yi nag mooy ñi nga xamante ne mooy sëriñ daara yi ak xale yi nga xamante ne moom lañ leen di jàngal, ndax defe naa ne suñu waxtaan dina mën a am solo, ndax am na suñu benn collègue bu yéeg fii léegi wax na yow doomu daara nga te ku ne xam na ne yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu reyloo, ndax laxat kaana lakum fi rasulillahi xuswatul xasana liman kaana yarjullaha wal yawmil axiri wa zakara allaha kasira. Kon nag kooku bu fekkente ne yàlla daf ñu ne nañ ko roy te moom mu ne xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu, ki gën ci yéen mooy kiy jàng tey jàngale. Kon defe naa ne te yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax yàlla moo ko wax loo, ndax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu nee gën ci yéen mooy ki gën ci yéen mooy ki jàng tey jàngale, kon defe naa ne war nañu jël jàngum alxuraan bi tenir ci en considération sëriñ daara yi ñu jox leen seen cër, di leen defal ay bulletins de salaire comme ni ñu koy defalee professeurs yeeg ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ndax ci àdduna bi lañ bokk. Te xale yooyu ñuy jàngal ëllëg ñoom ñooy doon ay imam, ñoom ñooy takk sëy yi, ñoom ñooy tudd suñu doom yi, bu miraas jotee tam ñoom ñoo ñu koy defal. Donc bu ñu sàgganee ba njàng boobu sooxee bu ëllëgee kon àdduna bi dafay yàqu te lim ñuy mën a jural musiba lay doon te yàlla nañ ci yàlla musal. Leneen li ma ci waxaat mooy sama deuxième point bi maa ngi koy kii ci école yi, parce que ñun dañu dëkk Médina mais Médina amuñu lycée. Léegi nag waa Médina dañ ma ne woon ne boo gisee monsieur le ministre de l'éducation nationale xamal ka ne ko ñun bëgg nañu école bëgg nañu lycée, nañu jàppale ci loolu pour ñu mën ko am. Ak waa Gueule Tapée aussi Elyée Codou Ndoye école Elyée Codou Ndoye tamit nee nañ bëgg nañ tamit ñu réfectionné waatal leen seen école. Di wax rek ne yàlla waxul nañ jàng alxuraan denc ko suñu dënn yi, daf ñu ne nañ li ñu nekk suñu dënn yi nañ ko génnee. Kon nag ñi nga xamante ne ñooy jàngal xale yi nañ leen jàppale bu baax a baax a baax, ndax wala xat yassarna al-Qur'ana li zikr fa hal min mudakkir. Kon nag sama wax foofu laa koy tëjee, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, jërëjëf. Merci, chers collègues. La parole à